Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggalu suñu mbooleem rëcc yan ci yëg ak yéen ci yëgul ya ci rëy ak ya ci ndaw ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf ya ci nëbbook ya ci feeñ yépp rek ñi nga ànd di ko jéggalu moom suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne day bëgg saa su nekk di ñu jéggal suñu rëcc ndax man ñoo setal ba ñu set wicc ci dégg nga ay rëcc ndax li tax loolu moo di ni deekat luy bette la loo xamante ne xamuñu kañ lay ñëw te borom bi tabaraka wa taala lam la bëggal mooy booy tase jeeg moom nga nekk koo xamante ne kii ku set wecc ngay doon mi ngi noonu ndax itam dee borom bi nañu nag innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum ne leen leer kat ni moom dee mi nga xamante ne mii yéen a ngi koy daw fa innahu mulaqikum li nga mulaqikum boobu moo lay won ni yow li ngay daw sa kanam lay ñëw sa kanam lay ñëwee ndax bu noon mulaaxiqun bikum ça veut dire loolu lu lay dàqale ci sa ginnaaw mulaaxiqun bikum tegal ci sa baat bu baax sa baaraam ci mulaaqikum kon mulaaqikum boobu foo ko jàngee rek santiral ni dee moom ci sa kanam lay nekk dee nit ki ba mu juddoo rek ba yuuxu rek génn ñëw ci àdduna rek fi station rek la départ dee itam moom itam nit ko ba mu juddoo rek moom itam ca la départ moom itam ñoom ñaar nag ñuy njëkkante fa ñuy tasee nag mooy fan mooy fi nga xamante ne fii mooy fi àpp nit ki yem ñoom ñaar foofu la ñuy tasee looloo tax dee métti ndax li tax dee métti mooy dafa mel ni ñaari oto yoo xamante ne dañuy daw 200 à l'heure 200 à l'heure yooyu ñuy daw ñu jékki-jékki rek daal di tase mbëkkante ñoom ñaar xam nga kooku accident bu métti lay doon looloo tax nag maanaam noonu la mel looloo tax dee nekk loo xamante ne lii lu métti lay doon mi ngi noonu kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu jaamam ñi nga xamante ne bés bu leen di jël day fekk ñu nekk ñoo xamante ne nii ñu set wecc lañ doon moo tax borom bi bëgg saa su ne rek ñuy jégglu suñuy rëcc mi ngi noonu ñu ngi koy ñaan itam mu defal ñu alquranul karim di téeram bu màgg bu tedd bi nga xam ni adduna bi tey bokk na ci li tax ñu ne ci jafe-jafe moo di ni dëddu giñ ko dëddu ndax képp koo xamante ne kii góorgóorlu nga jàpp ci téere boobu suñu borom tabaraka wa taala dina la safoo waaye itam képp koo xamante ne kii dëddu nga téere boobu du mooyu ko kooku suñu borom tabaraka wa taala safowu la ak koo manti doon ak diplôme yoo mën a yor ak loo mën a jàng yaa xam mi ngi noonu waaw mu ngoog kon loolu itam dégg nañ ci bàyyi xel bu baax a baax da nga ci gis nit ñoo xam ne ñi dégg nga seen niveau intellectuel macha allah tabarakallah li ñu am ci xam-xam bu ñu waxee rek nga ne tabarakallah bu ñu waxee ci wàllu xam-xam yi jëm ci wàllu adduna nga ne tabarakallah waaye nag boo ko joxee téere bi yàlla bu ubbil ko ni ko jàngal tus mënu ko caa jàng mënu caa jàng dara kooku xam-xam boobu baax na am waaye nag lan moo dox sa diggante téere yàlla bi waaye au contraire sax xam-xam yooyu nga am loolu nga jàng loola wallahi boo ci góorgóorlu woon concentré wu ci téere yàlla bi di nga ci mën a liggéeyal loo xamante ne ki jàng diine kese kooku mënu ko see liggéeyal noonu waaw kon loolu appel la boo xam maa ngi koy lancé ci képp koo xamante ne moo xam ingénieur nga moo xam docteur nga dégg nga moo xam dégg nga management la nga moo xam loo mënti doon dégg nga mi consultant ak moo xam loo consultant ak moo xam loo mënti doon rek dégg nga loo mën a jàng rek dégg nga góorgóorlu bu baax a baax takkoog téere yàlla bi wallahi di nga ci génne ay mbir yoo xamante ne yi dégg nga ki nga xamante ne kii borom xam-xamu diina la du ko ci sax mën a génne ni noonu mu nga kon téeram bu màgg bu tedd boobu la ñuy ñaan mu defal ñu ko mu nekk la nga xamante ne mooy dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk itam lay jàpp suñu loxo di ñu wommat ba keroog bis penc ci taxu ba keroog ñuy sàngo suuf waaye itam bés buñ génnee àdduna ba ñëpp bàyyi ñu mu defal ñu alquran karim mu nekk suñu biir bàmmeel la nga xamante ne moo ñu fay wéttali mi ñu noonu ginnaaw ci loolu itam ñu ngi ko ñaan mu jullit sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc ci taxaw naka noonu itam ñu ngi nuyu mbokk yépp rek tabarakallah di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu defal leen sutura defal leen kiiraange dégg nga wattu leen ci pexem njabar ak cat waaw mi ngi noonu ndax Sénégal société Sénégal képp ku fi ne war nga di muslu ci njibar moom la waa ji doon wax ni Sénégal da ngay góorgóorlu di jàng ba am liggéey maanaam da ngay nekk di wër liggéey ba am liggéey ñu daal di lay liggéey waaw ñu daal di dégg nga ñu daal di lay liggéey nga dee ñu dem ñu dégg nga ñu suuli la ba noppi ñeneen ñëw di fa suul liggéey gis nga Sénégal société bu moo mel noonu waaw moo tax ku fa nekk ku ne war nga góorgóor di muslu ci pexe njabar ak yu demee ni ki noonu yàlla na leen ci yàlla musal aar leen ci yéen ak seen njaboot yépp rek tabarkalla mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay alquranul karim mu mel ni suñu borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañ ñu jotoon ca am nag luy tolloo fukki jotaay ak juróom-ñett ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent ci kàttanam moom suñu borom jalla waala
kon jotaay bi weesu tëjoon nañ nag la ko tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ci maliki yawmiddin jaare nañ ko ci côté yépp gis itam jaam bi bu nee maliki yawmiddin li yàlla di wax yàlla danaan kii kat li ma yelloo ci teraanga moom jox na ma ko moom, kii moom li ma yelloo ci tedd nga moom kooku jox na ma ko moom, majjadin jox na ma li ma moom sama jaam bii moom. waaw mu nga gis nga kon tey insha allahu taala ñu ñëw nag ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom itam jaar ak moom insha allah fi nga xamante ne fa lañ jaar ak aaya yi jiitu mu nga kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy engagement bi gën a dangereux ci biir saar bi. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ab engagement la boo xamante ne yaa ngi koy signé chaque jour. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy yow yàlla yow la ñuy jaamu yow la ñuy dimbandikoo. kon lan mooy différence bi entre na'budu iyyaka ak nasta'inu iyyaka ndax bu ne woon na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka kooku su boobaa maanaa bi ci wàllu làkk arab kooku mu wér na. mais kon boo nee na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka ça veut dire que mën nga jaamu keneen nit tëjoo jaamu gi, dimbandikoo gi aussi mën nga dimbandikoo keneen. waaye nag bi nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga jiital iyyaka bi ci na'budu jiital ko ci nasta'inu bi mooy jël nga engagement ni sa digganteeg sa borom ni keneen ku dul yàlla doo ko jaam, keneen ku dul suñu borom tabaaraka wa ta'ala doo ko dimbandikoo ci mbir yi nga xamante yàlla kese ko mën. kon loolu engagement kon jàppal engagement bi li tax mu dangereux mooy li waroon di jiitu dañ koo mujjee pour engagement bi gën a nekk engagement boo xamante ne bii dégg nga day gën a dëgër. muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow yàlla yow dong la ñuy jaamu yow dong képp rek kese tan mu ngo kon loolu lay firi looloo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nit ki bu engagement boobu bu nit ki faatoo ba ñu takk ko ba mu dëgër te bis ba mu ngi suñ kanam la chakk fi dal takk ko ba mu dëgër tëral ko ci kanamu imam bi sàppe yi taxaw ñu war koo jullee imam bi bu ñëwee ba taxaw dégg nga imam bi day accuser kii tëdd ni nag allahumma yow yàlla innahu abdu kii sab jaam la woon boo xamante ne jëloon na engagement nangu ne moom kat sab jaam la daan na wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in chaque jour. yàlla nag seet est-ce que kii wax dëgg engagement boobu remplir woon na ko wala remplir kon kenn ku nekk tegal point d'interrogation foofu laaj sa bopp bés boobu mi ngi ñëw suñu kanam buñ ñu tëralee ba imam bi accuser ñu nan la ñuy def ak accusation est-ce que loolu lu wér lay doon wala du doon lu wér. kon incha allah ba pour ñu bañ a guddal waaye jàppale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy engagement bi gën a raglu ci biir saar wi incha allah ñu teg ko suñu baaraam ba jotaay yéen ñëw nag ñu gën koo détaillé incha allah kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.